setan len waju bon ji dem ci serigne bi serigne ci xaritam setanal bi do bamu jeex amna yenn xarit yo xamantene ci fim toll ni duñu xari setanal bi do bamu jeex wa xarit bi mo nekk nonu dem na ci serigne bi diko serigne ci serigne bi neena ko bis bo faye sondel bi rek mom xamna ne mom mu takale ko ak xelam setanal bi do bamu jeex wa amna yenn xarit yo xamantene ci fim toll ni duñu xarit wa buñ la jekko ray la leni def waxantuma la ak dara ñu gis dara ñu gis xaaliss yow setanal bi do bamu jeex rek wa amna yenn xarit yo xamantene ci suñu gisee ni yaagi avancer rom nga len ñu commencer di la serigne ci wa estan bi fayna sondel bi après waji dofna mom fim tolni benen xare bi dofna wa di len soral sar yi amna yenn xarit yo xamanteni ci fim tolni baxuñu wa estan bi waji takale ko na ak sagof wa yow mi setan video wa sora di len soral sar yi wa setan video bamu jeex rek waji mo nek no estan amna lum ko jox bam dem yonam wa benen xarit mom estan bi fim tolni dofna wa bay len ñi ñi serigne ci wa yow mi setan video bu fekke kan video bi neex na la email abonné partager benen yon inshallah